asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi jégalu mbokk yi encore une fois je sais pas live bi dafa dagg taxaw bala moo ko dagg donc voilà il fallait ñu jéem a ñëwaat donc ñu xaar mbokk yi dugg si waat encore une fois problème mu griotisme moderne bi mooy thème bi quoi comment le griotisme moderne est en train de devenir un véritable problème pour les Sénégalais. Parce que nous avons vu que les gens gis nañ fi temps yi ay ñu taxaw ay nee nañu ay géwél lañu xaw ma I don't know almoxtaar xaw ma lu xew de affaire bi dafa toog rek dagg quoi donc Babacar Ndiour nuyu naa la namm naa la donc ñooñu dañu ne dañu ñaxtu ndax corona bi je sais pas bés ak babs ñu ne corona bi moo tax amin ñoom daal amatuñu ay revenu ay ponkal yoo xam ni vraiment boo leen xoolee dara jotu leen ñu nekk ci benn société boo xam ni vraiment gisuñu plutôt benn société ci àdduna bi boo xam ni li am Sénégal am na fa bon man de gisuma ko ñoo xam ne daal dara jotu leen daal ñoom daal yombaaya daal lañ dëkk boobu ñu naan yombaaya maanaam ñi bëgg lu yomb xam nga léegi nag bon ñoom lan lañu ci lan la ñuy nëbbatu ci nee nañu ay géwél lañu donc xam naa sax li ñu mën a wax mooy ñoom dañu teg gàcce ñi nga xam ni ñoom bon ils ont ci caste géwél lañu bokk fekk ñoom au moins ay nit yu digne lañu nit yu digne yoo xam ni di ko teg ci yoon bañ ko leen yàpp xam nga di def daal li nit war a def xam naa ñoom dañ leen teg gàcce maanaam ñi nga xam dañoo liggéey di daan seen doole xam nga ba fekk ay géwél lañu bien sûr dëkk bi Sénégal du ñun mais dañoo judd fekk fi maam yi teg fi seen i caste ak seen i problème caste yi bien sûr yoo xam ne dafa bëri problème ñu waxante dëgg xam nga xaw ma nag fan la ñu basé woon lan moo leen inspiré pour ñu diviser société bi en caste ay classe ñoom bon nit yoo xam ne ils viennent de différents horizons ñëw daje ñii fële lañ jóge mais on a remarqué daal ku ci nekk am nga ay benn structuration boo xam da nga ko teg sa biir société xam nga benn ay hiérarchie buy daw daal ci société bi ñi ñooy buur yi ñi ñooy dag yi ñi ñooy esclave yi ñi ñooy géer yi ñi ñooy géwél yi ñi ñooy forgeron yi ñi ñooy waree ba ku nekk nag dafa am benn place bay occupé ci société bi Tafa Fall ku nekk dafa am bon bu fekkee ni ñoom seen société loolu dafa doon c'était pour la bonne marche de leur société ñoom bi nga xam ne ñun contexte yi nekkatul benn réalité yi nekkul benn alhamdulilah ñoom ñoo xam lu taxoon ñu def ku la yàlla inspiré bu nekkee ñoom ñoo ko inspiré seen bopp bu nekkee yàlla moo leen ko inspiré xaw ma nag bu fekkee ñoom ñoo ko inspiré seen bopp sama waa ji Morgan ci loo nekk gars yi xam nga léegi nag àdduna day dem bon ñu am société boo xam par exemple géwél yi particulièrement géwél yi la ñuy wax particulièrement Sénégal la moo taxoon jóg géwél il était le porte-parole du roi Ahmed Bayla nañu wax di dëgg géwél bi ba la jàngee suratul Yusuf maître bi Yusuf tekkee kii bi ba pare bi mu tekkee géntu bi mu firee géntu roi bi lan la ko roi bi wax dama leen ci xoole ko ci Alxuraan bi daf ko ni moom daf koy xëcc ndax Youssouf bokk ci ñi ko jege donc c'était important pour roi bi mu am nit de la qualité de Youssouf nekk bokk ci ñi ko jege Youssouf ne non man bàyyi man de ba gérer affaire dépôt dëkk beeg yooyu maanaam li Al Aziz doon def am na ci expérience bu ne bàyyil ma defi loolu parce que donc Youssouf moo ngi respecté ku nekk da ngay def li nga mën fi nga am expérience fi nga am xam-xam foofu nga war a dem nga liggéey pour société bi mën a dox peut-être yàlla na mën a si keneen moom moo ko inspiré xamuñu xam nga donc ce qui signifie que donc nekk ci wetu roi bi dafa am solo Alxuraan loolu la wax n'est-ce pas maintenant géwél bi nag moom ci rapproché roi bi la bokk bien que amoon na ay xaamaan tamit par rapport ak Firawna ñoo xam ni ñoom dañoo doy waar ñoom ñooy ñëw dugal roi bi ci kii mais l'essentiel par rapport ak ñun fi ñuy waxee mooy géwél bi dafa am rôle bu am solo bi mu doon joué noblesse la daan wane la daan def ci kanam ci star yi la daan bokk mais maître Diouf Mamor nuyu naa lu bu baax waaye moo maître mais
ñun suñu contexte mooy lan dañ ñoo coloniser tubaab bi moo jóge fële ñëw coloniser ñu colonisation bi mooy lan mooy fekk na fi benn buur bu tudd Lat Joor am ay dak ay whatever mais am géwél bu nekk ci wetam géwél boo xam ni ak benn buur bu tudd Alburi Njaay ak benn gawlo bu tudd whatever buy ànd ak Omar Fouti même ci Haalpulaar yi ñoom Soundiata Keita ñoom ñu am ko au Mali ku nekk am nga sa géwél géwél bi lan lay joué mooy ñu jël ay ñu tegu ci Lat Joor ñu taxaw ci Lat Joor pour mu gën a leer moom mooy ñëw ne par exemple bu ñu waree dem guerre yi fële moom mooy wax déglu leen jàmm la buur nee na dara donc il jouait le rôle de relais entre buur bi quelque part ak peuple bi comme ni ko journaliste bi war a jouer rôle bi journaliste bi war a jouer présentement suñu jamono te journaliste yu bëri defuñu job boobu mooy la jouer le rôle de relais entre ñoom Macky Sall ak peuple bi yu ba dara conseiller kii bi parce que moom moo jege woon peuple bi quelque part moom moo nekkoon moom moo gënoon am proximité moom ak peuple bi donc day xam psychologie peuple bi donc moo tax mu nekk un bon conseiller mais aussi moom moo xam bu ñuy dem guerre par exemple moom mooy ñëw may gars yi parce que dañuy waxante dëgg gis nga armée bi bu ñuy tëgg seen tabala yooyu ah buur bi sabar la daan yor sabar du dëgg géwél bi plutôt géwél bi n'est-ce pas mais sabar yooyu bu amee basse par exemple on a vu que ci psychologie ci subconscient nit ki cellules yi nga xam ne ñoo nekk si bopp bi parce que yàlla lépp ci ndox la ko créé loolu moo tax Illuminati yi parce que naa ñëw ci loolu xam nga bu daan tëgg sabar bi dafa am tëgg bu muy tëgg benn genre tëgg boobu bu amee basse ñi nekk si guerre dafa leen di may fit moo tax Afrique ba mu daj bu ñu daan dem guerre et tout dañu fexe tëgg yu am basse yu am basse bu am doole kooku dafay tax waa ji gën a am courage yàlla sax même Badar yàlla dafa préparer saxaaba yi mu def taw bi taw seen kaw mu ne pour purifier leen ci lan mu ne aussi yàlla mu ne taw bi pour mu dëgër nga xam ne da ngeen di am doo leen mën a arrière doo leen dugg ci gannus boo xam ne day tax doo leen mën a xeex di ngeen war a xeexee xam nga Illuminati yi ils ont compris cela musique bi tey musique en 1939 ñoom ñi nga xam ni tey jii ñoo géré musique bi ñoo nga xam ne ñoo géré ñoo industrie musicale bi ñoom ñoo ciy def lu leen neex ba pare fexe gars yi di vendre leurs âmes au diable mooy tey ñu siw ñi ñoom Jay-Z ñoom gis ngeen ñoom ñëpp Baphomet ñoom ñëpp sign bi ba ci ñoom Akon gis naa ñu def sign bi ku ci àndul mais doo siw ñoom moom télé ak rajo yi doo siw ñoom ils ont découvert en 1939 que fréquence musicale fréquence vibration musicale yi fréquence yi c'était 439 Hz mooy fa bi fa do ré mi fa sol la si fa bi fréquence bi bu ñu boolee lépp c'est 439 Hz ñoom ils ont découvert que boo ko defee 440 Hz mais dafa am effet ci ndox te yàlla moo ne ci alxuraan nit ci ndox lañ ko defaree donc musique bi ça peut rendre fou quelque part dafay ñëw nit day ñëw par exemple ngay bëgg musicien bi amour bi nga war a am pour yàlla nga amee noonu amour boobu pour musicien bi parce que man ndeysaan bu ma toogee di kii sama far boobu la may fàttali wala sama jëkkër boobu maag moom bi ñuy ànd di yaataa yumbe xam nga li ma la wax wala yooyu benn son bu mu lay fàttali wala musique bi benn moom en tout cas dafay def ci ñun ay effets yoo xam ni mais booy xaar ma pare booy teg sama Bob Marley xam nga effet boobu muy am si nit ñi ku mu neex sax ngay doo comprendre ok waree ba léegi nañ jël exemple beneen exemple par rapport ak sabar boobu gueule boobu di yor mais on a vu que dans les années 79 80 ñi daan lire journal Le Soleil mais nit ñi nekkoon Rufisque mooy lébu yi nekkoon Rufisque mais dañoo amoon ay xamb ay xamb am ay ndëpp yu ñu daan def ay tubaab ñëw fa di photo tubaab yi di photo mais bi ñuy photo ñu toog ba mu yàgg tubaab yi daanu tubaab yi ils étaient possédés ñu daanu rab ñoom ñëpp di raam comme kii mais possédé quoi comme ki nga xam ne ndëpp yi rab yi dañ ko jàpp même chose parce que am na tëgg bu ñu tëgg jigéen ñu naan la sabar emporte dañ koy wax mais comment le géwél maintenant jamonoy tradition il arrivait à équilibrer loolu ba mu mën a moom am bañ a am yenn effet yu négatif yi quoi normalement géwélu tey ci loolu la ñu war a étudier ci loolu la ñu war a liggéey bu nekkee normalement ñoom bëgg nañu topp héritage jàpp héritage bi nga xam ni moom mooy tax ñoom ñu donn ñoom seen maam yu njëkk ñu tax ñoom ñun war a fier ci nekk géwél mais demuñu orienté wuñu seen liggéey côté boobu xam fan la ñu orienté seen liggéey making money ndax nit yi
na leer nag na leer moi je parle pas di waxuma ci affaire caste bi quoi waxuma waxi caste xam nga mais waxi nit yoo xam ne dañu mbubboo benn caste pour nax nit yi quoi donc il faut ñi ñu comprendre la réalité mooy la mooy dañoo hérité ay mbir ku nekk tamit nga respecté sa morom ci ay kii mais nga xam ne ku nekk tamit ci sa biir fi nga bokk am na ay extrémistes am na ñoo xam ne dañ fay def naka sa dul noonu par exemple da ngay gis nit ñi di jàng alxuraan ñu ne ay géer lañu ñuy jàng alxuraan ne yàlla ne ñëpp a tolloo rasulullah sallam wax ko mais ñun biir Sénégal ñu ne non sama doom du sëy géwél sama doom du sëy géer sama doom kee jaam la kee lee la kële la mais même alxuraan bi information dafay contredire waxi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafay contredire alxuraan bi mais nit ñi dañ koy def qu'est-ce que ça signifie cela signifie que nit ñi fu mu leen arrangé la ñuy jël information bi ñu utiliser ko fu mu leen arrangé wul ñu denc information bi mais duñ ko livrer objectivement loolu nag bokk na ci lii diviser sénégalais yi au lieu mu boole sénégalais yi mais dafay diviser sénégalais yi dafay diviser waa adduna bi mooy parce que Iblis loolu la bëgg xam nga loolu la bëgg donc sénégalais yi ñun en tant que jullit ñoom ñoo daan xam nga yenn saa nga bëgg marier benn gel sax et tout ñu ne la non waaye man duma kii géwél wala kii naan la non duma kii la kii naan duma kii lee mais yàq société bi maintenant pour ñëw ci parce que li ma tax a jóg live bi mooy benn ay genre géwél yu bees yu fël quoi comme li ma wax man waaye yombaaya laa leen tuddee quoi bëgg lu yomb xam nga démb dégg ngeen leen ñuy ñaxtu ñu ne dañu dem parce que pandémie bi kii bi couvre-feu yeeg li xew instant bi virus bi coronavirus bi li mu conséquences yëpp li mu indi comme effet yëpp ñoom le fait que ñi war a toog mënatuñu génn ñu interdire regroupement yi le fait que loolu yëpp am ñoom daf leen déranger maa ngi ñëw xam nga loolu daf leen di déranger ñoom donc ñoom daal méegaguñu ma amatuñu xaalis ñoom donc dañu ba pare ñu ñeme ne ñoom dañu jóg ñaxtu ji sans gêne quoi mais li si gën a garaaw dama ñëw benn gel boobu noonu bijou xaw ma lan bijou te mu xaw a xamadi rek te muy xamadi di waxee nu ko neexee ndaw soosu noonu nekk 2STV mais ma gis parce que lan la dama gis muy wax ak imam Kanté di wax ak moom d'une manière très réew kooku arrogante quoi xam nga mooy ndaw si am yaram la arrogante réew mais day jouer benn rôle bu doy waar quoi te naa leen expliquer comment elle est dangereuse quoi ci rôle yu muy jouer ok parce que y a une émission confrontation après je vous dirai parce que dama gis ay benn jour aussi ñoom oustaz Aliou Sall toog mu naan ay coquette ci biir ndonge xaw ma lan li daan woy tàmba coquette ci biir ngong ci bële ay waxu xale di ko waxloo ay kilifa yu toog quoi peut-être ñoom tamit ñoo ko def parce que je vais Ahmed Khalifa Sall y avait Ahmed Khalifa Niass plutôt y avait Alioune Sall y avait les autres Bijou Ngoné xaw ma Bijou Ngoné whatever xam nga donc c'est pas nit ki moo ñu amal la ñu amal problème mais li muy porté quoi li muy porté donc loolu mooy suñu problème donc ma gis mu invité ñooñu mais tegal leen plateau bi ñu toog di déglu ñu toog war a wax quoi ñu am leur mot à dire mais Bijou Ngoné il essaie de vendre une émission peut-être il essaie de vendre te tamit entre parenthèses ma wax leen quoi xam nga sénégalais yi comme sama genre yi comme tey nii bu ma waxee xoolal affaire bi daf leen di métti mais dañ may tëyal dent parce que loolu yàgg na ma dent dañ may tëyal dent bés bu ñu gisee benn ouverture am ma dénoncé benn affaire ñoom ñëpp ñu profité ñëw dal sama kaw mel ni Sénégal bi yëpp la parce que loolu mooy seen stratégie ñu bëri dañ koy pour bu am après parce que ils vont pas aimer ce que je vais dire loolu c'est clair mais donc dañu xaar rek benn faille pour man tamit ñu descendre ma quoi mais mën nañ ma descendre c'est pas grave mais que ça soit objectif et chaque fois bi leen joxee l'information vérifier la avant ngeen di def benn décision wala ngeen di wax ci nit ki wala daal vérifier l'info ba pare parce que ñoom yooyu mooy waxal dëgg yi dañ leen di sonal quoi xam nga donc ñi jéem a yee peuple daf leen di sonal donc vous êtes avertis léegi pour revenir ñoom dañoo ñëw taxaw di wax mais ñoom nekkuñu parce que de quelque part mënu nañ sax bañ a def ay live si ñoom parce que waruñu leen may yenn importance yi parce que ay résidus la quoi benn instant ok mais dafa am beneen bu gën a doy waar gars yi VIP ñoom job bi ñuy def tey ñoom li ñuy def tey kan moo ko doon def démb mais Youssou Ndour moo ko doon def kan moo ko doon def démb mais Thione Seck moo ko doon def ok kan moo ko def am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw au lieu ñu dem liggéey waree fa ñoo ngi liggéey bien sûr mais seen départ ci dañuy ñëw ñu wayaan la dama bëgg wax pour mu leer contexte histoire de wayaan yooyu moo war a jeex Sénégal quoi ñi ñu dem liggéey loolu la foofu laay waxee quoi pour ngeen comprendre dañ lay wayaan
après bu ñu la woyaanee ba pare par exemple Youssou Ndour ñëw la xam nga day woy par exemple day woy jamono yooyu day woy dañuy woy ñoom ñëpp ay Thione Seck dañuy woy benn woy ba benn instant ay 2 bars 3 bars ou 4 bars ñu pare woy ay nit xaw ma léegi Moussa Ndiaye moo jur Ablaye Ñing léegi nag kii ñëw gars yi yor dernier 10 000 francs mu jël jox ko doom yi dee xiif mais Youssou Ndour day dajale loolu moo commencé am mbooloo benn instant qu'est-ce qu'il va faire mais daf koy permettre mu am ay connexion parce que day drainer du monde même bu demee ci franc-maçon yi mais ils vont le prendre ils vont le récupérer léegi nag parce que mën na porter benn message dan lañ ko ñu jox ko une télé mais il devient de plus en plus puissant comprendre nga mais ba pare yéen ñi ko xam ni dafa leen daan way ngeen koy jox mais maintenant mais yéen a koy way moom mu leen di jox donc kan amin dañ leen teg deal yéen a koy way léegi yéen a nekk léegi géwélu Youssou Ndour ñaata ñooy dem si télé bi di tagg Youssou Ndour tagguñu ko parce que ay qualité mais parce que am na xaalis parce que xaalis la yor loolu moo tax mu puissant bon bien que nag dañu nangu ñun ñëpp sénégalais yi nag il faut ñëpp nangu tamit ñu bañ a soxor yàlla moo ko may baat bi nga xam ni wax dëgg yàlla ci côté bu nekkee ci wàllu musique mooy numéro 1 Sénégal quoi loolu moom il faut ñi nangul ko ok parce que moom tamit am na si droit tamit am na ci droit ku nekk da ngay da ngay teg say deal pour avancer mais l'essentiel na ñeneen ñi tamit nañ am fulla ku nekk kenn bañ a nax kenn quoi kenn bañ a basé wu appuyé wu ci kenn parce que Youssou Ndour laa tey Macky Sall bi nga xam mooy bureau sénégalais yi mais Youssou Ndour ci bras droit mi la bokk te Youssou Ndour dafa am benn appareil de propagande bu aussi puissant que kii TFM ah n'est-ce pas tey jii Wally Seck gars yi ñoo ngi wax Wally Seck whatever Wally Seck mais Wally Seck am y avait l'histoire t-shirt bi y avait avant moom papaam affaire phobie yi xam nga et tout mais à un moment il faut qu'on soit sérieux aussi quoi ñoom ni ñuy kiyee rien à voir ak géwél bi li taxoon jóg griotisme maam yeeg paa yi ni ñu ko daan defee fii ay teg dil la quoi daara yi lëg la du dëgg ku nekk da ngay jéem a avancer ñenn ñi nag dañoo ñàkk ful la mooy ñooñu ñu naan géer parce que tey Youssou Ndour boobu am na xaalis day jël benn doomam mu fayal ko mu jàng université bi gën a am doole ci université yi Harvard Université yéen a ko jox ngeen ko yéen a ko jox muy woyaan ngeen jox ko léegi nag am na assez d'argent pour dem fayal doomam léegi suba xam nga doomam lan lay demee doomam léegi moom mooy nekk lan président un jour kan moo si mën dara kenn am na ci droit sénégalais la day nekk ne ambassadeur daf bëgg nekk député mais da koy nekk parce que am na xaalis bi maintenant bu ko nekkee wala mu nekk président mais yi ñun ñuy toog naan non suñu maam yi kay suñu maam yu baax lañu ñun waruñu fi ñëw suñu maam yi lii suñu maam yi la mais donc bouleversé ngeen seen maam yi li ñu tegoon parce que seen maam yi dañoo nekk kii mooy roi kii mooy géwél li mooy jobam affaire yooyu donc nous nageons entre deux eaux suñu arrangé rek la ñuy adopté lii bu ñu kiyee ñu rejeté la ki nga xam ni moom moo doon kii bi donc benn ñaari mënuñu baaxandoo benn bi am na problème soit ñu adopté li maam yi doon def ñu dem ci wala ñu adopté lu kii wala ñu mais duñu chercher le juste milieu entre ñaari c'est ça le problème juste milieu bi lañ dul xool duñu xool un travail de contextualisation boobu duñ ko def xam nga li ma la un travail de déconstruction et de reconstruction boobu duñ ko def bu ñu arrangé ñu ne booy maam yi la woon bu ñu dañu def de défier sax téere yàlla bi te jël li maam yi indi teg ko ci kaw téere yàlla bi ñun dañ koy def bu ñu arrangé wul nag ñu bàyyi loolu ñu ne non non Youssou Ndour lii waaw waa ji dafa liggéey waa ji dafa am fulla liggéey mais yéen tamit am leen fulla maintenant moom moo créé ñan mais moo créé géwél VIP temps yi lan ngeen di def temps yi ñun Sénégal lu ñuy def da ngay am sa benn géwél traditionnel géwél boobu nga xam depuis say maam ñoom famille boobu ñoom ñooy say géwél quoi mais géwél boobu géwél bu normal la quoi day ñëw wax la sa maam et tout ndeysaan dafa pauvre mais wax la sa maam au moins moom mémoriser na yow seen arbre généalogique rek mémoriser na ko quoi mais comme que moom jaralu ko muy dem fële nekk di ci rajo bi di fen jaralu ko mais da nga ko fay bàyyi mais dem jëli géwélu fenkat yi bay géwél VIP yooyu ñuy wax donc tu préfères jox géwél boobu sa vrai géwélu juddu boobu nga jox ko 1000 francs géwél VIP bi nga jox ko 1 million pourquoi parce que moom menteur la fenkat bu rëy la boo xam ne day dem ci télé yi di fen waaye Adja Ndoumbé Ndiaye de ganeen moo ma defal lii parce que dina tudd sa tur donc tu vas préférer sa géwél VIP là à ton géwélu juddu mais géwélu juddu boobu mais au moins def na effort mais mémoriser sa généalogie donc même yow moomu di wax noonu nga ni géer nga yow yaa mu njëkk a nekk un problème léegi nag conséquences yi mooy lan nous allons voir par exemple des gens ay escrocs yu fi nekk di teg deal bi lan la système bi système bi
dañu dem mbay péex mais c'est quoi son job mbay péex il faut suñu mbokk murid yi yeewu escroc la tekkatu dil la xoolal bi yàlla moo ko weer affaire coronavirus bi mais mu ñeme am fit ne waaye sëñ Touba moo fi gi parce que lan la jàng yooyu màggal boobu amoon ah Kazu Rajab la woon defe naa màggal bi amoon mais méegukaayu mëni la ci moom opportunité la pour moom dafa am calendrier am naan ok saa waay jox ma foofu 1 million sama programme yi normalement màggal kii bi bu ñëwee man porte parole la whatever la man maay géwél bi ah dinaa joxe temps xam nga dinaa dimbali amin dinaa am temps mu ne waaw programme am daal fettal bu amee dinaa joxe temps dinaa fa am temps donc dinaa la fay il a son programme léegi nag bu ñu nee ba ci biir mais affaire bi am problème mooy ñu nar ko yàqal màggal boobu mais dafay dem ba bugg exposer Sénégalais yi mu ne leen mais attendez ce Kazu Rajab là mais sëñ Touba moo ñuy aar ah mu wax fi ay affaires yoo xam ni moom idéem la pour affaire bi am après nan lay demee mais Macky Sall xaw ko police kii ko rek mu génn ci ba set wecc donc ñeme yàlla ragal alkaati loolu moo am ñeme yàlla ragal alkaati donc il faut nit ñi yeewu xam ne am na ñoo xam ne teg dil nit ñi kese lañ fi nekkee te ñooñ ci lañ bokk pourquoi ñun ñuy wax si ñoom instant bii mooy dañoo am kàddu ci réew mi parce que ñoom ñoo nekk ci télé yi ñoom ñoo nekk ci rajo yi dégg naa keroog ndaw soosu bi muy wax noonu ma dégg mu ne man Wally Seck mooy yaayam ak sama yaay xaw ma ñooy kii tey moom moo invité géwél yooyu suba moo kii mais y a une organisation boo xam ne gars yi ils s'organisent mais est-ce que Sénégal moo tax ñuy organiser wu c'est ça la question qu'il faut se poser est-ce que ñoom li ñuy def dañ ñoo ngi xool conséquences yi oui ou non yan conséquences lay am ci société bi xooluñu ko mais au contraire ay gars yoo xam ne liggéeyuñu goruñu yattuñu defuñu dara yor seen i kii rek bëgg lu yomb dara jot leen ba la fekkee sax salle musculation yi ñoo ngi fa nekk di altéru ah ñooy ñëw naan non dañoo yàqal suñu programme mais dem leen liggéey du lii mooy tabax réew mi dem leen ngeen liggéey ay ponkal ngeen man loolu laay wax fii gars yi ñu nekk fii ay États-Unis France ku fi ñëw di teg deal jox leen ko application fill leen ko application nga abal këyit mu liggéey bu liggéey jee dem parce que ñun ñëpp a bokk yem ñun ñëpp yàlla moo ñu créé ñun ñëpp yàlla amin daf la jox main jox la ay loxo mais yow li ñu la waroon jox bu nekkee li ñu war a jox miskin bi yow lañ koy jox mais miskin bi mooy am problème donc bu nekkee 1000 francs laa yor yàlla miskin bi moo ko waroon yor yow nga ñëw ah ci say teg deal mais après miskin bi mooy ma jàpp parce que 1000 francs yi dootuma ko jox te moom moo ko yellool donc loolu yëpp mooy le problème il faut ñu xoolaat Sénégal ni ñuy am na yoo xam ni dañ ko hérité mais il faut ñu raxas ko il faut ñu waxuma kenn day dafa war a disparaître waxuma loolu de na leer nag mais dama ni il faut ñu raxas ko te loolu géwél yi ñoo ko mën a raxas bu ñu toogee ba benn maxtaar boo xam ni waree fa ah moom mooy ñëw di wax ci loolu di def live di ci wax mais géwél yi doivent se poser des questions parce que ñoom ñoo war a protéger li seen li ñu am li leen yàlla may ñoom ñoo ko war a protéger seen bopp ah mais pas ñeneen ñi di ci wax parce que sujet bi du ñëpp ci ñeme wax parce que ñun ñëpp ay gayen lañu ñun dañoo am ay xarit yoo xam dañ leen a bëgg dëgg ñu nekk géwél fekk ay nit yu baax lañu ñoo xam ñun dañ leen a respecté ñu nekk nit yu baax ñu xam ni kii au contraire moom moo lay may sax yow boo ñëwee moom moo lay may te pourtant géwél la moom mooy ñëw nit ñi di ñëw mu leen di may am nga doo xam parce que dafa digne noble digne dañ ko gis fii am nañ xarit yu bëri yu mel noonu ah yoo xam ne Sénégal rek moo leen yitteel ah alxuraan rek moo leen yitteel tafsir hadis yi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo leen yitteel gis nañ ko fi am nañ ko mais léegi nga ñëw di wax ci yenn thèmes yi mais ça peut être gênant bon parce que ñoom nous savons qu'ils comprennent moo tax sax ñu osé ko def mais il faut que ñëpp jóg ngeen arrêté yenn gars yi ñoo ngi yàq der ba pare ñoo ngi yàq Sénégal parce que tey jii ñoom seen i programme la ah xam ngeen seetlu ngeen ni bu ñu waxee ñu ne dañu kaas ci seen petit gàlle mais seen petit gàlle gars yi ñooy ñëw di jobu ñoom job bi ñu doon job parce que da ngay ñëw benn xale day ñëw ñu ne ko na way léegi xale bi bu mënee reprendre benn woy Youssou Ndour bu ko mënee reprendre benn woy Youssou Ndour par exemple mais dañu naan waaye xale bi de comme voix Youssou Ndour kii booy mën na way xale bi moom am na avenir right mais xale bi day reprendre woy Youssou Ndour boo xam ni mais qui n'a rien à voir ak moom ay réalité parce que Youssou Ndour ci woy bi mais dafay woyaan ci woy bi dafay woy ay maamu ay nit ci woy bi donc xale bi buy reprendre woy bi mais day moom tamit day woy maamu ñooñu ñuy woy donc ça devient un problème ça l'engage en rien du tout mais ñi duñu xool loolu mais qu'est-ce que li la ñu focus mooy you know what woy bi mën na woy parce que dafa ñàkk moo tax
parce que famille am dañoo pauvre bu ñu ko woowee seen petit gàlle xale bi dafay ñëw yaayam peut-être dafay aveugle au point parce que dañoo ñàkk dignité léegi dañu wax dëgg génération waxuma suñu génération mais génération avant bi rek paa yi na lañu daan réagir devant situation yooyu nañu waxante dëgg xam nga léegi nag bon xale bi ñëw parce que c'est la pauvreté qui est à l'origine de tous ces comportements là comme ni ma ko doon wax ñoom ñëpp ñu mujj a nekkaat géwélu démb bi daan wayaan démb géwél bi daan wayaan démb ñu koy may Abbas Boutou tey jii géer yooyu noonu ne ñoom nee nañu ay géer la ñoo daan maye tey ñoom ñoo mujj a nekkaat géwél bi quoi donc géer yi léegi dañoo transformé wu géwél pourquoi parce que mënuñu dékku ñàkk parce que dañoo ñàkk mais kële tamit déroulé programme am léegi bu ñu xoolee Sénégal dañu daan dëkk bi yàqu na xam loolu la ñuy wax ay saaga en public ay wax yu sexe en public ay waxu yu doy waar en public léegi ngeen baal ma nag de bon man right laa leen di wax dama leen di wax dëgg parce que yàlla lay xool fallait seul le créateur et tout le reste nekk créature fan la problème bi jógee langue nationale bi suñu langue nationale wolof la mooy suñu langue nationale suñu langue nationale mooy le wolof mais wolof bi tamit en tant que langue mais dafay porter ay réalité ay idéologie ak ay réalité yoo xam ne culturelle yoo xam ni mais wolof bi moo ko moom quoi ok léegi bu ñu ñëwee ba 2020 yenn géwél yi pervertir affaire yi mais ba tey joolaa yi am nañu ay géwél ñun am nañu ay géwél ñun Haalpulaar yi am nañu ay géwél ay gawlo njaago yi am nañu ay géwél ñëpp am ay géwél right léegi jëlal benn géwélu Haalpulaar bu moderne waxuma géwél vrai géwél yi quoi mooy ñi nekk si télé bi di ñu sonal ñi ma cité sànq jëlal nga teg benn géwélu olof plutôt mooy ñi ma cité sànq quoi benn géwélu olof comme ñoom ñooñu nekk naan dañu kii nee nañ dañu ñaxtu ñooñu di ñaxtu noonu ak ñi nga xam ne bu Youssou Ndour di door Bercy ñoom ñoo fay nekk di fecc mooy géwél yooyu noonu jëlee nga teg leen nga jël benn géwélu Haalpulaar nga teg ko nga jël benn géwélu njaago nga teg ko géwélu soose nga teg géwélu ethnie yi am Sénégal yëpp bambara mankaañ ku nekk nga indi sa géwél nga teg ngay léegi dañu tëgg ngeen fecc maa la may une seconde mais géwélu olof bi moom mooy njëkk a commencé di tëyax di génn di def yenn affaire yi kaay wax dëgg kaa ñu waxante dëgg mooy géwélu tay yii ni géwélu VIP tay yii ni ñooy nekk si télé bi nekk si théâtre bi nekk mais ñooy njëkk a ñëw ngay leen way leen ñoom ñooy njëkk a ñëw commencé way bi dugal ci ay affaire sexe ak affaire yu kenn xamul ay yenn vulgarité yi yeneen géwél yi gis ngeen leen fi yeneen ethnie yi gis ngeen seen géwél yi mais ba tey dañu xam nga dañu ñëw correct kii et tout mais olof yi ñoo war a xoolaat yenn surtout géwélu olof yi ñoo war a raxas géwélu VIP yu bees yi nii géwélu salté yu bees yi nii la boo dama ne salté entre guillemets quoi mais ñi leen di saltel yéen ko war a xoolaat ñi nga xam ne way ak fecc loolu rek la ñu jiital xam nga way parce que y a une différence dafa am ñoo xam way ak fecc seen métier la mooy ay professionnel la ñu ci way ak fecc mais dafa am ñoo xam ni man géwél laa mais diw man sama maam du géwélu maamam donc man bu amee xew sama yoon nekku si donc man diw laa ko seqal parce que loolu yàgg na ça va way back ci suñuy maam ok donc kooku day dem joobi peut-être que ñoom seq nañ ko mu def la ñuy def mais dafa am ñoo xam ni bon il faut nag ngeen xam fi may waxee bu baax il faut ngeen xam fi may waxee bu baax loolu réalité la xam nga moo tax ma ni géwél yi ñoo war a raxas griotisme mooy géwél yu bees yi ñii nekk naan dañu kii ñi di waykat yi nii nekk fii mooy ñi noble ñi laa ñoo war a toog ñu raxas loolu mais pas ñeneen ñëw di leen ko waxal comme man ma nekk fi di ko wax non c'est pas normal ñoom ñoo ko war a gérer seen bopp parce que problème bi foofu la nekk quoi ñoom ñoo dem li seen maam yi bàyyi woon ñoom ñu bàyyi li seen maam yi bàyyi ñu topp ci ay affaire yu attiré ñëpp bëgg affaire sexe ñëpp ko bëgg mais ñoom ñoo ñëw topp ay xaxar yoo xam ni affaire yu ñaaw nga ci xoolal way yu gën a vulgaire est-ce que maam géwél yi noonu lañu daan woyee ñoom seen maam yi seen bopp est-ce que lañu ko daan def par exemple même bu dekkee dana am mais daawul nekk loo xam en public lañ koy def quand même sa mbayaan bu metti bi nii nañu waxante dëgg mais yoo xam ne profession lañ ko def mais est-ce que noonu la daan demee donc ñoom ñoo am des problèmes il faut que gars yi éradiquer parce que pourquoi waxoon naa leen ko dama leen koy waxaat bëggoo woy benn woy Youssou Ndour bu tudd capaacolee ma di la woy mbay baay mu soogore bëggoo ko faale woy Youssou Ndour nga toog ba mu yàgg woy bi sa ki nga dëkkal sa jabar wala kenn koo dëkkal chaque jour muy teg woy bi chaque jour mu teg woy bi mais day toog ba mu yàgg
mais nga commencé woy bi te pourtant yow bëgg woon yow Super Jamono moo la gënoon Youssou Ndour mais pourquoi ngay woy bi parce que dañ ko teg en boucle sa kanam muy daw dafay mujj installé wu sa subconscient day dem ba mujj banal mais loolu moo am c'est ces mêmes personnes là ñoom ñoo nekk ci télé beeg rajo bi instant bi seen programme di daw en boucle di dugg ci suñu subconscient doom yi di dugg ci suñu subconscient doom yi dem ba suñu doom yi commencé xool leen tey seen TikTok yooyu ñuy def xale yi léegi vulgarité bi ñu nekkee mais loolu come on man fan la jógee ñan ñoo ko ñeme woon def en public mais mooy ñu bees ñi bi ñu ñëwee ñu bees ñi mooy ñi ma wax man parce que damay day leer ñoom laay woowee géwél VIP quoi ñoom laa leen woowee xam li ma la parce que du ñu ay vrai quoi quelque part mooy c'est vrai que foo dem tamit day am extrémisme ñoom ñooy ñi nga xam dañoo yàq griotisme li ko taxoon a jóg man ñooñu laay wax pour mu leer aussi gars yi tamit loo wax rek ñu jël commencé jël sa wax yi dagg vidéo bi fii kii nangam bëgg la jaxase sa aduna non na leer man ñi may wax mooy ñi fi nekk tey nekk ci woy bi ak fecc bi ak ñi nga xam ne mooy ñoom Mor bongo yooyu xam naa nag ay bongo yu seen tam ñu commencé la dugal seen bongo yi dina daggal xam li ma la anyway we don't care mais xoolal ñooñu ñooy le problème il faut que ça soit clair te tant que arrêté wuñu leen bàyyi woo leen di leen may du ñu dem liggéey Sénégal dafa soxla développé wu te xam nga la moo liggéey moo koy développé mais am ñoo xam ne rek toog rek ah après di wër ci dëkk bi rek di woyantu di def yu ñàkk fayda yooyu ñuy def mais loolu génnewu ci sénégalais yi wax leen ak ñoom waxuma la ak ñuy osé di leen invité ci télé bi ñoom ñuy am lu ñuy wax mais ban dëkk ci àdduna bi loolu la loolu am nañu waxante dëgg wax leen ma benn dëkk ci àdduna bi boo xam ne ñeme na ñiy def ñoo xam ne nanguwuñu liggéey dem ci télé naan non ñun dañoo ñaxtu parce que suñu programme yëpp a yàqu mais seen programme lan ah il faut les éliminer comment mais ngay bàyyi leen jox xaalis bu dëgëree dañ dem liggéey loolu mooy dëgg bi il faut mu leer léegi nag sénégalais yi xam nga benn affaire dafa am dañoo bëgg Youssou Ndour bëgg Wally Seck ba nga xam ni boo leen waxee dëgg sax ah ñoom duñ ko gis xam lu ñuy gis ki sama woykat bi la wax ñun nag dañuy wax pour nit yi quoi ku nekk xoolal kii lan moo tax muy wax parce que dañu bëgg xeex pour Sénégal mën a génn ci pax bi quoi donc lépp luy problème dañ koy wax quoi te tamit dañ koy ñeme wax ñu assumer quoi bu ñu ñi saaga who cares ku ci saaga tamit am nga bàkkaar parce que dëgg lañu la tegal bu ñu dajee jour jugement dernier ci kanamu kii bi boo ma saaga bu ñu taxawee ci kanamu scale bi mu fekk man samay bàkkaar yu dul jeex di nga jël say tiyaaba nga fay ma est-ce que jaral na la ko donc xoolal li ñu lay wax lan la boo bëggee contribuer ci développement dëkk ñoom Youssou Ndour sax on peut dire que mënuñu leen sax blâmer parce que ñoom au moins ñoo ngi changer un peu la tendance nekk nañu ay kii ñoo ngi attirer nit ñi ci ay benn bureaucratie commence taxawal ay business commence ñooñu sax au moins comme Youssou Ndour par exemple moo ngi liggéey quoi xam nga moo ngi li tamit lañu waxan dëgg benn côté bi bien que début bi dafa am na si droit comme ni ma la ko waxee sànq li mu def yëpp it's a survival doonu lay def pour génn ci right mais au moins moo ngi teg ay problème bi rek mooy ay Dakar ne dort pas ay Sen Petit Gallé loolu mooy problème bi mais à part loolu bu fekkee moo ngi créé ay débat ci télé par exemple yu yee peuple bi mais c'est excellent bu nekkee moo ngi créé ay job te quelque part moo ngi koy def ñoo xam ni ci moom ci ba la ñuy basé wu pour kii bien que ses objectifs soient autres bugguma dugg ci objectifs yooyu mais au moins il fait quelque chose mais ñi gën a bon kay ñi bon ñi mooy ñi nga xam ne ils font rien ah ay sens yu la ñu ci réew mi ils font rien làmmiñ rek gars yi di nax nit yi rek mais ñun nañu arrêté di leen jox suñu xaalis bàyyi leen di leen jox seen mooni géwélu juddu bi nag bu ñëwee moom tradition bi mën nga ko jox mais béjjën maan yi nga xam ne laa ñoom benn arme rek la ñu yor mooy dem ci télé bi wax sa tur mais bàyyi leen jox ñooñu di ñaxtu noonu bëgg lu yomb ah bàyyi leen jox seen xaalis ne leen nañ dem liggéey parce que danger bi mooy ñoom li ñu nekk nii buñ ci réussir di ñu nax ba am ci étage buñ ci amee étage mais ñoom seen doom yi dañu continuer ne non sam papa li mu def c'est bien parce que am na ci étage am na ci kër am na ci sutura donc man tamit damay continuer ci lancé boobu alors que lancé boobu baaxul donc postérité bi conséquences yi mooy génération yi di ñëw dañ leen di gën a réeral te dañoo nekk ci monde boo xam ne technologie léegi WhatsApp loo def dañ koy gis loo teg da ngay def sa vidéo ñun ñu gis ko mais instant bi ñëppay porter culture ñooñu xoolal xale yi léegi concours fecc la ñëppay fecc góor yoo xam ne léegi gars yi affaire fecc rek moo nekk seen bopp ah góor yoo xam ne léegi gars yi jigéen ñi sax mënatuñ fecc mais góor ñi ñooy fecc kat yi léegi quoi mais fan lañ jëlee fan lañ ko hérité pourquoi léegi ñoom ñu fexe ba mën fecc nga pour nekk star il faut nga mën fecc quoi ah pourquoi léegi ngay ak quoi bu nekkee da nga mën fecc
ba léegi booy def ay TikTok di fecc fii ku nekk kii sabar yi góor yi di ko kii mais parce que ñun dañoo nelaw benn instant ba nous sommes en train d'hériter ay germes yu doy waar yu jóge ci groupe boobu noonu donc il faut ñu bàyyi ci xel il faut ñu bàyyi ci xel ok bu ñu kenn teg deal bu ñu kenn nax ku bëgg woykat bi nag bu woyee comme Wally Seck albumam neex la demal nga jëndi album bi concert bi whatever mais yeneen affaires yi ci lang noonu ñun amin mooy loolu quoi bu ci dugg ñu ñuy nax dañoo yàgg nax waaye nuyu naa leen ñëpp sama gars yi xam nga di jégalu nag bu fekkee ni am na ci wax boo xam ne neexul ñenn ñi comme yenn ñi ñun dañuy wax pour ñi ñuy réformer wu avant dee di ñëw parce que ku ci nekk bu ñu génnee àdduna yàlla dinañu ne ba ma la joxee doole bi lan nga ci def nga ne dama cee tëgg bongo teg gaa yi diil wala dama cee tëgg lii def teg gaa yi diil nax gaa yi looy wax yàlla ok donc dañu waxante dëgg ku ci nekk dañ lay wax juste pour nga réformer wu avant dee di ñëw loolu kese la comme ñun ni ñu soxlaa ku ñu wax ndax ñu changé ñun tamit avant dee di ñëw ñun ñëpp ku ci nekk noonu nga kiyal sa morom parce que tamit fii kenn matu fii amul nit bu mat donc nit ñi nañu jéem a nekk nit balaa dee di ñëw loolu rek moo indi wax ci xam nga yenn saa yi nag wax ji du neex dina mën a mës a njagas wala dara mais suñu intention du pour gaañ kenn du pour kii kenn parce que ñun ñëpp vraiment ay jullit lañu ay sénégalais lañu te dañoo am dëkk boo xam ne dañ ko war a defar te dañoo am ennemi boo xam ne ñun ñëpp mooy suñu ennemi mooy suñu noon ñun en tant que ñu jóge ci maam Aadama mooy Iblis donc géwél beeg kii beeg jullit beeg chrétien beeg ku mënta nekk géer beeg loo mënta nekk doomu aadama nga te yidom sa ñun suñu ennemi benn ennemi commun la ñu am mu tudd Iblis xam nga donc dañu fexe ñu jéem a échanger juste pour gars yi changer ñoom ñu changer loolu rek moo ñu tax a jóg waxuñu pour gaañ kenn waxuñu pour indi ay problème ci réew mi aussi mais dañoo xool ne ñun ñëpp dañoo war a changer ok loolu kese la donc gars yi buñ ci mera c'est juste pour ñu changer balaa dee di ñëw xam nga bu nekkee wax nañ lu leen metti tam ñoo ngi jégalu bu baax a baax ok mais nañu bàyyi xel ci li ñu leen wax incha allah ñu jege téere yàlla bi ñu jege xadiisu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yi lépp leer nañ wallahi ma la leen ko wax